maam Thierno Ibrahima Faty askanam maam Thierno mi ngi askanoo diggante Kokki ak Mbàkke mu nekk sëtub maam Maharam Mbàkke ak Serigne Makhtar Ndumbe Diop. Serigne Maharam moo sancoon Mbàkke Bawol ci atum 1780. Serigne Makhtar Ndumbe moo sancoon Kokki ci atum 1745 wala 1746. maam Thierno Ibrahima ñi mbokkal ñaari waajur ñii la bokkal ñaari waajur magam Serigne Ahmadou Dame Faty moo faatu woon Mbàkke Bawal ci feebaru peste ba ginnaaw bi Serigne bi demee Gabon. ak soxna Médou Faty moom dafa guddul aw fan. ak soxna Faty Bintu Mbàkke mooy waajuru Serigne Modou Xabbaan Mbàkke. ak soxna Aminata Mbàkke Serigne Ndaam Abdourahmane Lo moo ko dëkkoo woon. maam Thierno Ibrahima ay maamam ci wàllu Kokki soxna Faty Issa Diop mooy waajuram. Serigne Njaga Issa mooy baayam. Njaga Issa ku ñuy wax Médou Fa Xujja moo ko jur. Médou Fa Xujja mooy taawub Serigne Makhtar Ndumbe Diop. ay maamam ci wàllu Mbàkke Serigne Mor Anta Sali mooy waajuram. Serigne Mor Anta Sali Serigne Habibullahi mooy waajuram. moom lañ daa woowee Maam Balla Aysa Masancoon Ngay. Maam Balla Aysa di doomi maam Maharam Mbàkke. soxna Jaara ak maam Faty maam Thierno ak Serigne Touba dañoo wëlbatiku seeni waajur yu jigéen bokkaat benn maam te muy Serigne Ahmadou Soxna Buso. soxna Faty Issa waajuram mooy soxna Absatu Mbàkke. soxna Absatu di doomi Ahmadou Soxna Buso. soxna Jaara waajuram di maam Astowaalo. soxna Astowaalo di doomi Ahmadou Soxna Buso. moo tax Serigne Moussa Ka doon wax ci Serigne Ahmadou Buso naan ñaari sëtam yu baax yi doy nan seere Cheikh Bamba ak maam Thierno lii ka biire. dikkuk soxna Faty ci kër Serigne Mor Anta Sali. Serigne Mor Anta Sali bi nga xamee ne war naa indiwaat soxna ci kër gi dafa dem Kokki ngir jëli fa soxna. ba muy dem nag am na kum jàppoon a jël ku tudd soxna Roqayatu waaye yàlla dogalu ko ngir ay mbir yoo xam ne moo fa xew. ci la ko soxna Absatu Mbàkke wax ne ko am naa fi doom ju jigéen soxna Faty Diop dinaa la ko jox nga yóbbu ko Mbàkke doo ñibbee loxoy neen. keroog la sunu maam Absatu Mbàkke laxasu ni nan ko may saa doom ji mbaama laxasu. ban jàppee fas ga Serigne Mor war a joxe can la ngir ñu daganal diggante bi. xaalisu can la Serigne Jatara miñ àndaloon te mu yoroon xaalis ba da ko waddal ci yoon wi te yëguñu ko kersa ak gàcca nor faa am. ci la soxna Absatu dem daal di tijji gaalam génne fa ab xaalis bu bari jox ko Serigne Mor ni ko na ko joxe mu nekk can li. xamal ko it ne ko bul ko mos a wax waa Mbàkke waa Kokki. daal di sàkku ci moom ne ko bëggul lu dul soxna Faty am fa doom ju am barke. lii Serigne Moussa Ka moo nu ko nettali. maam Absa Mbàkke daal di tijji gaalam génne fa juróomi saako ngurdu lay am. sarax ko foofee sunu maam Mor Anta ne ko na doomi Faty Issa mel ni jant te bul ko wax waa Kokki mbaa Mbàkke su ngeen dundee bokk santu Mbàkke. liggéeyum ndey añub doom. barke bi nga xam ne moom la soxna Absatu Mbàkke sàkku woon ci Serigne Mor ak taxaw gi mu ko taxawu woon dafa topp soxna Faty Issa ba moom it mooy ki nga xam ne moo daan taxaw Serigne Touba ci dundam. loolu dana gën a leer incha allah ci kanam. soxna Faty Issa Diop menn moom ak soxna Jaara Buso ñoom la Serigne Touba tudde doom ci mbokkam. soxna Faty Issa Diop jamono yi nga xamee ne Serigne Touba nekk na ci ginnaaw soxna Jaara ci la ko soxna Faty Issa gëm daal di féetewoo ak moom. soxna Faty Issa Diop laata Serigne bi taxawal yoonu murit daan beru nit ñi di wéetal boromam soxna Faty Issa moo ko daa defaral woogu wu muy xewloo. booba la ko Serigne bi laaj ne ko ana loo gën a ragal ma fàggul la ko. soxna Faty ne ko bàmmeel. Serigne bi ne ko maa la ciy dugalal sama bopp. soxna Faty Issa Diop jamono Serigne Mor Anta Sali Serigne bi dawul xewloo la fa buur yi daa indi. mos naa yónni maam Thierno ni ko demal ci soxna Faty mu wutal ma lu ma xewloo. soxna Faty wut ba sonn amul lu dul supp boo xam ne am na fa ab diir te dagan ni ko Serigne bi bëggee. mu jox ko maam Thierno ne ko yóbbul ko. ba muy dem soxna Faty woo maam Thierno ni ko soo demee bul xewloo mukk lu dul li Serigne bi xewlu. soxna Faty Issa jamono ya Serigne Touba amee lee naarub gànnaar ba borub fukk ak juróomi xaalisu ngurdu naar ba war a ñëw ngir fayeeku si. Serigne bi ànd ak maam Thierno ak Serigne Massamba Diop Sam doon jaay ab kaamil ngir faye ko bor ba. ba ñu dellusee te kaamil ba jarul waa dëkk ba di leen reetaan soxna Faty Issa moo fayal Serigne Touba bor ba. soxna Faty Issa Diop jamono ya Serigne Mbàkke tawub Serigne Mor Anta Sali làqoo te Serigne Mor bëggoon a jël soxna sam yoroon te mooy soxna Jature bëggoon koo jox Serigne Touba mu dëkkoo ko
luñ joxe woon can nekkoon jafe-jafe sëriñ bi ànd ak maam Thierno jaayuwaat ab kaamil ngir joxe can la. bañ dellusee itam kaamil booba jërut soxna Faati Isa moo jox sëriñ bi lam joxe can la. sëriñ bi am ci ab taawaat soxna Faat Jambake. soxna Faati Isa Diop jamono ba sëriñ Mor Anta Sali génnee àdduna ca miraas ma dafa wax maam Thierno ne ko bul bëgg dara lu dul lu sama gi bëgg. bañ miraas ba noppi soxna Faati Isa Diop moom wàllam ak njabootam lépp la boole jébbal ko sëriñ Touba mu def ko addiya te booba sëriñ bi tut tànk la woon. soxna Faati Isa Diop jamono ba sëriñ bi demee Gabon te tubaab yi yónnee ab leetar di wax ni sëriñ bi génn na àdduna ngir bëgg maam Thierno tasaare njaboot gi. soxna Faati Isa moo ko weddi ne leen waxuñ dëgg ndax sëriñ bi newoon na ma moo may dugal ci bàmmeel te maa ngi dund te moom sëriñ bi lu mu wax dina ko def. mag ña seen xel soog a dal. soxna Faati Isa Diop jamono bi sëriñ bi demee ca yéen ba yónnee woolu ko keroog soxna Faati dafa wax ni matal naa ci àdduna sëriñ bi woolu na ma kon lam ma waxoon rek lay mottali. ba muy dem ca yéen ca gëléem la yéegoon di tàggatoo ak dëkk yi mu jaar yépp ba ni mu agsee ca yéen ba mu agsee ca yéen yàggul dara mu génn àdduna sëriñ bi taxawu ko defal ko lépp dugal ko ci bàmmeel ci loxoom yu tedd ya. soxna Faati Isa Diop mel ni moom kese la Cheikh Ahmadou Bamba mosa dugal ci bàmmeel. soxna Faati Isa Diop keroog ba mu làqoo ci la sëriñ Touba wax ni maa ngi soog a ñàkk waajur wu jigéen.